auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu baaxoo di topp fii ci Nourou Darayni TV ci ziar mbokk yi ñi seetaan ak yi ñu baaxoo di déglu ñu ngi fii ci Touba Kane bu ñu gisee jotaay bi nga xam ne ñu ngi ci wàccaayu ñetti fani baraxlu ni ñu ko baaxoo di amalee ci at mu jot bu ñu ca tollee jub waxtu woowa ñu def loo xam ne ak fàttali ak soññee lay doon ci mbokk taalibe yi ak ñi nga xam ne dañoo baaxoo di topp mbirum kër gi ngir ñu xam jotaay yooyu fan lañ ci toll ak bis boobu doxalin bi naka lañ koy amalee fii ci biir Touba Kane ànd kook mboolem bànqaasi daara yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey boobu bu ñu waxee loolu nag xel na daj Cheikh Ibrahima Kane moo nekk ki nga xam ne moo jiite liggéeyu daara yooyu nga xam ni mooy saytu gépp loo xam ne dafay amee ci bis boobu di ñetti fan yi baraxlu kon xam naa bala ñuy dugg ci waxtaan boobu dañu koy jox mu nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo koy seetaan ñu doog a duggal moom ci waxtaan bi incha allah Cheikh Ibrahima asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Samba ñu lay nuyu di ziar baax jaajëfal di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi suivre ci biir réew ak bitim réew ñi nga xam ne ñu topp moom daara ji ànd ceeg section Touba Kane bi yëpp di jiital sëñ Dame Ndiarème te mi nga xam ne mooy président fédération daayira sëñ Modou Kane ak sëñ Pape mi nga xam ne mooy président section bu Touba Kane ak mbooleem ñaar fukki daayira ak juróom-ñaar yi nga xam ne ñoo tënku ci section bi ci seenu tënkin yëpp rek ci ndigalu sëriñ bi waaye rawatina nag bis bi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal muy ñetti fan yi baraxlu. jërëjëf sëñ Ibra kon xam naa ñu mu ko waxee noonu rek nuyu mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi di leen ziar kenn ku nekk jox wàcc waayam xam naa ci waxtu wi xataay bi waaye bu ñu jëlee nuyoo boobu teg ko ci loxol sëñ Fallu xalifa sëñ Modou Kane mu yóbbaale mboolem kilifa goo xam ne mi ngi ci biir Touba Kane xam naa loolu la ñuy def kon njëkkanteeg waxtu bi seet bi tudd nga ko léegi ci wàllu section yi daayira bi nga xam ne moo composé mboolem section bi nga xam ne mooy organiser màggal googu ñu jëm muy màggal ñetti fan baraxlu xam naa ci daayira yooyu la ñuy dugg directement ngir ñu xam daayira yi ko composé doxalin boobu naka lañ koy amalee ba mën a coordonné ba mën a amal bis boobu nga xam ne moom lañ jëm mu ñetti fan baraxlu. jërëjëf sëñ Samba waaw daayira yi moom ci coordination bi daanaka ñu ngi ci benn commission boo xam ne moo leen di coordonné ci bépp wet nag ndax dañ ko dafa nekk lu yaatu nekk ci ay gox yu fasantikoo moo tax ñu tërale ko ci ay commission yoo xam ni toll na ci fukk ak ñaar ba jàpp fukk ak ñett ndax jàpp na ni mooy doxal liggéey bi xanaa depuis daaba rek ñoo ngi ci liggéey ci diggante boobu ci côté organisation ci côté finance ndax ñaar yooyu jàpp naa ne moo yor bis te ñaar yooyu benn jëmu ci bàyyi moroomam xam naa danañ ci ñëw sax ci côté soññee boobu ndax bis boo fi gisit mën nga ko organiser ba mu jekk waaye la tax nga ko organiser ci poche lay jógee yooyu nag poche yooyu donte junneeg ñaari junneeg ñett lépp dañ ko tënk ci daayira ci doxinu daayira ndax doo xamee ko joxe 1 million doo xamee ko joxe 500 000 wala 5 000 francs lépp dañ koy tënk ci dëkk sàngam joxe ne nangam ñu def ko ci ay sas yoo xam ne ku ci nekk boo ko gisee xam ne yàlla na ci yow ndax tolluwaay bis bi moo demee noonu ak dayoo bis bi ak liñ ciy xaar ci yu bëree bëri moo tax moo waral yenn jotaay yi ndax jëkk ñoo def tey benn jotaay yaakaar naa def nañ ko fii def ko Touba Mbacké tey ñu ñëwaat fii di ko def kon nga xam ne tolluwaay bis bi moo toll noonu waaye ci côté doxinu daayira yi ak seen jëwriñ sëñ Pape ak ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi wax dëgg yàlla ñu ci def jéego yu am solo ba tey ji rek di le 29 décembre waroon ñoo daje fële ci Pikine muy waa section bi ngir ci wàccaayu bis bi macha allah waaw macha allah Cheikh ni nga ko waxee ci daayira yi ñu composé section bi mel ni comme tey 29 décembre ñu ngi daje lépp jëm ci wàccaayu ñetti fan baraxlu xam naa bu ñu waxee lu mel noonu dinañ gis ni Touba Kane bu ñu daan waajal ñetti fan baraxlu dañuy def CRD wala CDD boo xam ne dañ koy def xam naa loolu la ñuy dugg ngir ñu xam wàccaay boobu fan nañ leen ci toll. waaw CDD bi bind nañ ko donte suñu xel CRD ci ne ndax dañuy dig ci borom bitu mbagg boo gis bitig na ci xelam wala magasin ndax daam procédure booy jaar pour mën a am CRD yaakaar naa moo gën a yaatu waaye ñu ngi ci yoon boobu bu dee CDD bi suba incha allah lañ ko war a déposer au niveau préfecture fële ci sous-préfet ñu ngi ci ay jéego te jàpp na ni te dina ko accordé comme ni ñu ko daan accordé
ndax itam bis bi moo toll noonu dayoo bis bi ak li ñu xaar ci bis bi jàpp naa loolu rek fi lañ mënee jaar ndax dañoo soxla yu bëri ci wàllu set ci wàllu éclairage public ci wàllu Croix-Rouge sécurité gendarmerie wàllu santé ba ci district sanitaire de Mékhé boobu yooyu yëpp bind nañ ko teg déposé rek moo ci des ndax bis bi faaw nga teel ci jóg teel ko waajal xam naa suba rek incha allah nañ def délégation pour déposer lettre CDD boobu. macha allah xam naa loolu am na solo comme mu mel ne xam naa loolu kilifa yi réew mi ñu bàyyi ci xel rek xam naa loolu moom naa ni ñetti fan yi baraxlu yi passé kilifa yi réew mi daanañ ci am taxawaay bu rëy ba ñi fi nekk tey ñu am ci ñoom yaakaar ni taxawaay boobu dana gën a yaatu gën a jàppandi ci gépp wàll goo xam ne wala gépp fànn goo xam ne waa Touba Kane dañ koy soxla ci bis boobu ñu tuddee ñetti fan yi baraxlu sëñ bi xam naa ñu del si point bu am solo ci wàllu dépense yi nga xam ne mooy dépense yi nga xam ne dañ ko war a dépenser ci màggal gi xam naa loolu du laaj sax bis bi rek ndax lu mel ni avant màggal comme ñetti fan lañ wax mel na ni dina am lu mu laaj ci wàllu xaalis loo xam ne dañ ko war a dépenser ci bis boobu wala après tamit màggal gi ndax am na yeneen yoo xam ne daf cay war kon yooyu yëpp tamit ay dépenses la yoo xam ne mën naa day bëri xam naa nga gën ci soññee ci naka la ñuy def ba loolu nga xam ne mooy dépenser màggal gi du jóge fenn fu ci li nga wax ni taalibe yi nga xam ne ñooy taalibe Touba Kane ak daayira yi jërëjëf sëñ Sam muy point bu am solo ndax bis moom yaakaar naa finance koy doxal ginnaaw organisation te lépp ci organisation la bokk ci côté finance boobu it ni ma ko waxee sànq xayma nañ ci daayira bu ci nekk la nga yelloo ci bis bi ñu teg la ko muy lu oyof ndax kër gi moo tëddee noonu ndax duñ jóg ci ay liggéey yoo xam ni suñ digganteeg sëriñ bi la te yooyu saa su ne dañ koy bàyyi xel moo tax képp kuñ ci teg benn cotisation bi rek dañoo xool ba mu yelloog yow ñu teg la ko ndax yaakaar naa bërki dem lañ jógee gerle ñu def ci xaalis bu bëree bëri loolu ñu ngi ci suñ ginnaaw te liggéey suñu kanam moo ëpp li ci suñ ginnaaw moo tax saa su ne rek dañuy sóoraale loolu soo ko defee ci côté cotisation yi ñu ngi ci soññ mboolem jëwriñ yi nag suñ ko waxee membre yi ñoo leen mën a dimbali jëwriñ moom su ñëwee ñëw wax benn wax ni mi ngi ko jëlee ci bureau na nga xam ni mbooloo ko tënk la ñu tënk nag yow membre yaa ko ci mën a jàppale ba tax ñu ngi leen di soññ bu baax a baax xam naa sax dinañ gën a firndeel loolu ci ay lettres yoo xam danañ ko jébbal jëwriñ yi ñu mën koo jàngal seeni mbooloo ñu xam ne loolu kat ñoom du sas boo xam ñoo ko tobbil seen bopp waaye nag fii nga xam ni mooy siège daayira bi muy fii ci Touba Kane lañ tobbee sas yooyu su ko defee ku ci nekk def la nga mën ak lañ ci mënut ndax bis bi ndigal la lu bàyyi ko ci Serigne Modou Kane kon nag ku ci feeñ moom jàppal ne dootoo nëbb ba faaw kon nag ku ci nekk war na cee feeñal boppam ca nan ko mane moo xam parce que sëñ damay wax toujours ni nit ko amul njariñ amul koo xamul noo koy jariñoo mooy li am du xaalis rek la ñu soxla ci bis bi mais am na koo xam mën a joxe xaalis mais nag la ngay joxe daa am ñu ko war a taxaw kon ku ci ne rek ci xel bi nga am ci doole bi nga am ci yitte bi nga am dañ ko yittewoo ci bis bi kon ñëpp la ñu soxla ci bis boobu kon ñu koy soññewaat bu baax a baax ñu bàyyi ci xel te xam ni loola te am na yoo xam ne avance nga war a joxe waaye su fi nekkul doo ko man am na yoo xam ne da nga ko war a jënd su fi nekkul doo ko man kon nag ñu ngi ci soññiwaat ñëpp rek incha allah macha allah barkala loolu am na solo xam naa ne kon liñ ci soññewaat ni nga ko waxee léegi ñu bàyyi ci xel ci wax ju am solo ji nga xam ne tënk na ko xam naa li ci des mooy commission yi nga xam ne dañ koy seetlu ci màggal Touba Kane ni màggal boo gis rek ak dayo bi mu am day am ay commission yoo xam ne ñooy seq liggéey boobu commission bu nekk dañ koy xaaj li commission bi ñooy seetu wàllu gi te lu toll ñetti fan yi baraxlu ci Touba Kane boo xoolee département bu Tivaouane boo ci génnee gàmmu Tivaouane da nga naan màggal gi ci gën a rëy moom la kon it kon loolu aaji ne ay commission yoo xam ne ñooy saytu yooyu te jàpp nañ commission yëpp yow yaay nekk ci bopp bi di coordonné yooyu commission yooyu naka ngeen ko waajalee ren ci màggal gi ñu jëm incha allah waaw jërëjëf sëñ Sam commission yi daanaka mën naa ni depuis ñu jógee màggalu daaw baren yu bëri commission yu bëri ñu ngi en activité ñu ngi fonctionné waxtaan ci seen organisme moo xam commission bu mu ci mën a doon moo xam coordination moo xam sécurité moo xam cuisine moo xam intendance moo xam collation moo xam coordination moo xam commission culturelle la ba ci commission féminine bi nga xam ni daaw rek dañ ko samp muy la am solo nga xam ne day lëkkale féminine bi commission féminine ak cuisine ndax ko wax cuisine wax jigéen te foofu am liggéey bu am solo buñ ko def ñoom ndax gis naa ni
biñ jógee daaw ci màggal gi rek lañ commencé def seen programme ay bool ñi ay cin li nga xam ne waañ da koy soxlawoo ñoom ci seen wàllu bopp ñu ngi ci def liggéey bu am solo ba tax jàpp naa ne ren la ñu àbbi du bari vraiment loolu dañ koy saluer di ko rafetlu ci waañ bi may gis yeneen commission lu mel ni sécurité gis nga daaw sécurisation bi am ci dëkk bi ndax daaw xëy na ay yëngu-yëngu amoon na ci réew mi ba ñu baree bari ñëwuñu mais ñoom ñoo ko géré woon muy bëccëg bi ak ci guddi bi nga xam ni dégguñu benn problème bu am ci côté sécurité bi boo xam ne am na ci dëkk bi comme ni ñu daan demee kon ñoom itam ñu ngi leen sant leen gërëm parce que gis naa taxawaay bi ñu am ñoom nga xam ne lépp ñoo ko defal seen bopp kon yooyu ci yooyu la ñuy soññ commission yi ndax côté finance bi dafa xaw a bëri mais commission bu ci nekk su taxawalee boppam la mu war a defal bopp mu defal ko boppam ba taxawaay rek des si jàpp naa ne loolu dina neex la jënti muy commission hébergement muy communication surtout nga xam ne ren incha allah dañuy war a ànd ak waa Nooru Daarayni TV muy liggéey am solo yoo xam ne gis naa ni fan yëpp ñu ngi koy def loolu am solo la ndax bis moom loolu rek la laaj yëgal ñëpp ne am nañu bis quel jour lañ koy def ak nan la ñuy def ba dox jëm ca yaakaar naa forme bu am solo la nga xam ne ñu ngi koy génne fan yi ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax ndax noonu la ñu war a fas yéene ànd bis bi ba après journée bi incha allah muy avant et pendant et après incha allah ak ñeneen ñoo xam ni yeneen plateau yoo xam ne ñu ngi koy waajal ci yeneen incha allah xam naa bu ñu gën a jige rek nañu ko gën a waxtaane incha allah ok xam naa loolu sax moo nekkoon naa suñu dernier point bi nga xam ne bëggoon nañ ci dugg muy di jëm ci communication bi ci màggal gi naka la ñuy dérouler programme communication bi ci yenn fànn yi nga xam ne dañuy fexe ba lépp loo xam ne ñi ngi ko seq ak mbokki taalibe wala mbokki daara yi ñuy xam li nga xam ne moom la ñuy sasoo ci màggal gi ak liggéey yi nga xam ne ci loolu la ñu jëm xam naa kon foofu la ñuy jeexalee rek nga jeexalee foofu incha allah ñu waaw xam naa di soññewaat rek rawatina ñu ko daan àndal bu baax a baax ci liggéey bi ci wàllu taxawaay ci lépp loo xam ne lu koy taaral la rawatina ñi nga xam ni dañuy taxawu bis bi muy organisateurs yi ñu leen soññ ci tenue yi muy tenue bu bula boobu képp koo xam ne membre d'organisation nga bokk na nga ko sol gilet boo ca mën a teg wala badge boobu doog a ñëw kon loolu ñu bàyyi ci xel la ca desit mooy biir bâche bi muy tenue bu weex lañ fa soxla incha allahu kon loolu tamit ñu ngi koy fàttaliwaat ñëpp muy tenue bu bula bi ak tenue bu blanc bi incha allahu la ca desit mooy ba tey ci communication bi duñu fàtte suñu mbokk Touba Kane TV parce que ñoom itam ñu ngi doon ànd ak ñoom ci liggéey boobu te incha allah lépp loo xam ne rek war na ci ànd googu danañ ko def ak ñoom muy Nooru Daarayni parce que lépp yokkute la te lépp génnul kër sëriñ bi génnul section bi génnul fédération bi kon nag di soññiwaat suñu mbokki waa Touba yi muy section bu Touba Mbacké jëwriñ Baye Mor Ndiaye ak Baye Góora bi nga xam ne moo féete tamit ci mujtahidin bi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di soññ bu baax a baax ak section Dakar jëwriñ Ayoba ak suñu papa Baye Moussa ak Baye suñu Baye Fall bu mag bi Baye Moud Ndiaye yëmbal nga xam ne foofu la ñu féete ak section Italie ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññ ci bis bi daal bisu Serigne Modou Kane la bisu taalibe yi la ak mboolem koo xam ne soppeeb Serigne Modou Kane nga kon bis moom yaatal na boppam xatalu boppam ci lenn mu toll ci ñetti fani baraxlu ñu natt ko ci le premier le 2 ba le 3 incha allah ñu fas yéene ko muy mois de février incha allah muy le premier le 2 ba le 3 février incha allah loolu daal sëñ Samba moo nekkan kàddu bi xam naa lu bis bi gën a jege ñu gën a yaatal waxtaan bi ok incha allah ok loolu moom taarkalam na solo ci fàttali gi naa ni ñu déggee ko noonu naa ni kon ci mois de février le 2 mën nañ sax le premier ba le 3 daal incha allah la ñuy màggal bis boobu ci jàpp ki xel rek xam naa ci nattale ko lu mel ni bisub Kazu Rajab bi suñ fàllu bu dellu see rek daanaka dañuy fekk ñi nekk ci biir màggal gi ñu ngi koy kon loolu lañ koy fàttale xam naa li ci des ñu ba la ñuy jeexal comme dëkk bi dugg ci dëkk bi xaw na metti am ñu seetloo ni suuf si bëri na fii xam naa ab soññee ci kilifa yi ni ñu ko waxee léegi ñu mën a fexe ba utal benn jumtukaay lu mel ni xam naa bu ñu ko mënul def tali gadron mu nekk loo xam ne day ñëw it ñu def ci loo xam ne oto bu jógee tali wala bagage yi ñëw ci kii bi dina mën a ñëw dugg directement ci dëkk bi ñi ñëw it
yor seen oto mën a ñëw dugg directement ci dëkk bi am benn jafe-jafe. waaw macha allah loolu xanaa barki démb rek ñu ci waxtaan ak le maire. muy ñi nga xam ñoo yoru tali Mbaba garage bi tali Daaru Gay ba sanc si jëm gol bi jaar kuul dem ba ngaay mexe def nañ ci benn demande ci ndimbalu monsieur le maire ñaam ci yaakaar lool nag xam naa loolu nag di ci soññi ñëpp rek ndax am nañ ci jafe-jafe trop bagage yu bëri tali ba lay wàcc da ngay imaginer tey Touba Kane ñu bari fi la ñuy denc si ndax seen yaakaar fi la ne mais oto day jël boo xam ne xëy na suñu borom jël na ko waaye ak si ci dëkk bi jafe-jafeem la te loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne daal kuñ ci dimbali xamal ni suñu borom nga ko defal Serigne Modou Kane nga ko defal kon nag vraiment loolu moom dañ ci lancer appel ñëpp képp ku ko man diggante matul 800 mètres lay tollool yomb na defar te am nañ jafe-jafe ngir dugg ci dëkk bi loolu nag ñu ngi ci tàllal loxo képp koo xam ne daal autorité nga te man ci dara fii ak màggal bi ñu ngi la ci soññi di la ci tàllal suñu loxo nga mën cee dimbali daal te yàlla rek tax. incha allah jërëjëf xam naa kon ñu bàyyi la ak nga tàggatoo mbokk yi ñuy doon seetaan incha allah. ñu ñëwaat ak ñoom ci yeneen jotaay ci ay bis yu ñu jëm incha allah. waaw xam naa di sant rek di gërëm ñu ñu àndal liggéey bi. muy yow mi ndax. ci commission culturelle bi nga bokk. commission communication nga bokk. te lépp loolu mooy liggéey bi. di la jaajëfal baax a baax di jaajëfal sëñ Cheikh mi nga xam ni. mooy sama adjoint. ci organisation ak ci coordination. di ko jaajëfal baax a baax. ak les deux éléments Nourou Darayni TV yi nga xam ni. fu ñu nekk rek ñu ànd liggéey bi. di leen jaajëfal leen sant leen gërëm. di ñaan ñëpp nag ñu jàppale leen. ay ndaw lañu. fépp foo xam ni section ba ma nga fay taxaw ña nga fay taxaw. kon nag jàppale leen ci li nga xam ne ay besoin lan. te incha allah dinañ ci bàyyi xel ngir liggéey bi gën a mën a mucc ayib incha allah. kon daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. di ñaanal suñu kilifa yi. sëriñ Cheikhouna Kane. sëñ Fallou Kane. maam Ibrahima Kane xalifa sëriñ Mor Waxa Kane. di nuyu bu baax a baax sëñ Abdou Karim Kane. waaye di jaajëfalaat tey ñaanalaat sëriñ Dame Ndiarème Kane suñu borom yëkkati ko. ba mu dellusiwaat ci wetu rakkam ji. ci barkeb Serigne Modou Kane. jërëjëf sëñ la jërëjëf kon mbokk yi doon seetaan naa ñu jox leen dig daje ci ay bés yu jëm incha allah sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.